bok ci union des collectifs bi nga xamanteni kayar lan jander ak keur mbir tiwawan ak raw tay nak ñu dajé fi ak suñu bok ki impacté yi nga xamanteni ño dëkk fi ci zone bi di am luñu bëgg léral touti ndax kenn umpelé wul ni autoroute Dakar Saint-Louis projet la bu mag bo xamanteni état amagul ben procès bu ko upp ñu refetlu ko nak d'accord ci waye tamit mu jaar ci ben zone bo xamanteni ben zone upp ko solo ci rew mi muy zone de ñay nek zone bo xamanteni buñu waxe mbay ci Sénégal rek zone de ñay lay ñi wax waye buñu waxe zone de ñay it mané sé genn commune noto guy jama ñun ñepp ñu bok di yëngu ci mbay autoroute bi ñew jël ko amuñu ci nak pexé waye ñu am luñ doon sakku ci état wu Sénégal ginnaw bam ko jëlé ndax buñu waxé ci walu mbay tamit li nga xamanteni dañ koy gagné ci liñuy bay ndax ñun dañuy bay lejum di bay mango di bay ñambi di bay gerté lepp luñuy bay ci Sénégal man nañ dañ koy bay fi walu mbay mi buñu xolé buñ ko doon estimé li nga xamanteni dañ koy gagné ci walu lejum day ag ci 19 milliards bu doon dañ koy tass ben par ben ci liñ ci mëna amé budé walu mango liñ ci amé lu mu new new dañ ci gagné lu ma 19 milliards légui autoroute bi ñew waro jël lolu xagnu ko ah bi lolu amé état wu Sénégal dafa tek ay commission yo xamanteni ci ni ci préfecture lañu nek muy ñi nga xamanteni ñoy walu conciliation yi am lo xamanteni dañ ko waxo nak ñi nga xamanteni ñoy impacté yi préfet ñëwoon ba fi am lu mu waxoon ak ñun ndax ñun dañ ko waxoon niko ñun bañu ñu ku jël suñu alal waye dañu bëgg képp ku jël suñu alal nga fexé ba boko jëlé bu ëllëgé nga mën ño bayé ak lo xamanteni dañu may continuer di mëna wéyel suñu activité ci walu bay biñ doon def té loolu man ta am mukk loolu ni dañ no dampé ndampay yo xamanteni mengo nak lañu ñu jëlal ñu sétlu nak ni ndampa yoy ñu dampé mengo wul ak li ñu ni wara jox rawat na yi nga xamanteni mom la bad tégon ni nañu ko samonté ba bép impact buñu jël sa souf ñu délol ak biñu démé ci commission yi ñu gis ni document bad bi lim waxon moy mètre carré bu ci nek bu dé Dakar na nek 1500 Thiès na nek 800 francs Louga Ndar na nek 500 francs ñun nak au contraire biñu démé Tiwawan man nañu ni mètre carré fan wéri dërëm lañu fa fekk mu li doy war préfet yi loolu lañu proposé garabu mango bi nga xamanteni boko doon jaay ben garabu mango lu mu new new nga gagné ci 200 000 francs document dafa wax nañ ci fay 170 000 francs mais mom respecté wuñu loolu ñu ngi ñu proposé 100 000 francs garabu limoy bi nga xamé dañu waxon nit ñi 175 000 lan ñu jox biñu démé ñu ngi fay proposer ay 90 000 francs muy ay garab limon yu mak bokul ak yu ndaw yi légui loolu lepp buñ ko xolé mu melni kon ñun buñu fekente ni jël nañu suñu suus ci loolu ñun bo ëllëgé dañuy torox ñok suñu njabot té ñun nak amuñu lu ëpp suuf soosu bi loolu amé tamit def nañu ay démarches pour kilifa yi dégg ñu xam li nekk ci terrain bi bu fekente dañu la jox ay information yo xamanteni bokul ak yi ñeen wara jox ñu yëk mo waralon ñu bind ay lettres d'information yobbu ko ci ministère yu bare bare yi nga xamni concerné na len mo xam muy infrastructure mo xam muy primature mo xam muy assemblée nationale mo xam muy conseil économique et social mo xam muy apix mo xam muy environnemental mo xam muy azeroute mo xam muy bad fet fenn fu ci nek bind nañ fa lettre d'information pour kilifa yi yek ñu ba xam li xew xam na ñun bañu ñu waye suñu alal lañu manta joxe ci nonu ba bu ëllëgé duñ mëna konni di liggéey kon ci kaw lolu motax ñu taxawalat taxawalat ndaje mi ñu taxawalat ni point de presse bi ñu dajalawat pour mëna yégal kilifa yi président de la république rawati ci mu xam ni ñun ay njabotam lañu tayit développement rek ci lañuy liggéey rawat na suñu zone bi ñu diko wax ni ko sa njabot nga fi go xamanteni autoroute bi limi am am solo bis bu jalle ci condition yi sa njabot gogu dina nu wey nek ci toroxte dina nu wey nek ci jafé jafé ñu ñaan nak bu fekkenti ni degg na suñu kaddu mu duggal ci loxom xamni njabotam lañu
tayit xam nañu ko ci ni mu ngi yëngatu ci walu social mu ngi yëngatu ci walu développement mu ngi yëngatu ci walu mbay mu ngi yëngatu ci côté yu bare waye ak njabota ngi fi go xamantene tay autoroute bi limi reey ak limi am sens bu fekente ni ci condition yi la amé dina am njabot go xamantene bo autoroute bi jalle ñom mom seen ak dund dina soufé lol waye sama cadeau dama koy askanalé son excellence monsieur le président de la république du sénégal monsieur Macky Sall xamal ko niko projet bi comme niko xalé yi nono waxe nono la démé dakar tiwawone saint louis mu jël une surface très important dans les surfaces cultivables de la zone des ñay ñu xamné itam projet bi c'est un projet public mais privé muy projet bu am importance dañ ni au niveau national mais vision bi dem na sax bu au niveau international kon lolu ñun xalaatu ñuko baré waye nak son excellence dañu bëgg mu duggal ci loxom tek ci bëtam dem ci ak sañam manam dem ci ak dolem ta xamni population bu Sénégal mom la lolu dal ci sen kaw bi mu dalé ci sen kaw itam ñu bëgg manam mu def namu defon ci ndoxuma bañu arrêté cortégeam mu joggé noto jëm kayar kër mbir dok ko mom xamna fan moy kër mbir ñu ne ko monsieur le président de la république ñun dañoo mar fajna suñu mar parce beunal nañu forage ñoy naan kon xamna jonu kër mbir ba muy nekk ci ngourouk abdou diouf le jëk ñew kër mbir inauguré fi les gaz de ngadjaga ñewat na fi inauguré fi le marché de noto ñewat na fi jaar fi ba gassal nu forage kon xamna zone bi ta mo dem thiès mu wax ni conservons notre tchebujen national pour conserver notre tchebujen national il faut ñu am légume té légume mënuñu ko amé fudul dans la zone des ñay à cause de son climat maritime bo démé dans le centre du pays man nga fa exploiter pour def maraîchage mais do ko réussir ndax chaleur ba fa nek kon pour ñu préserver suñu tchebuden il faut ñu préserver la zone des ñay ñu ni plan de installation et de réinstallation ñun d'accord nañu lool d'accord nañu ku ñu jëlé fi ñu nekkon waye nañu ñu sampat pour ñu continuer di dundu nañu daan dundé amna périmètre de restauration bu fi nek amna ay zone réserve yu fi nek jëlal nañ ñu plus de 1500 hectares périmètre de restauration bi ay milliers d'hectares la kon mën nañ ci dérestaurer lu tollok liñ ñu jëlal ku ñu jël sa souf ñu jox la ci lu tollu nona équiper la ko donte ni day gëna sori ñu bayé la ci condition yo xamanteni bi di nga continuer di liggéey parce que zone des ñay xamuñu lu dul bay ku leen xagn bay lo leen mëna jox ray nga leen te mbay motax zone des ñay bo démé 100 mètres do leen fa fek bo démé 10e thiès bi ñu gëna jëgé do leen fa fek seen dom yu mbeeku ñu di dem ci geej gi kon xamuñu lu dul bay dundé kon nañ ñu jappalé ci ñu bay di dundé ñuy lappé def un appel solennel à son excellence monsieur le président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall mu duggal ci loxom gestu nu bañ ñu bayyi baña dem bayyi ñu ak souffrance